mind ta fay bi television yaangi tok ci diamond gi sa ludul mbalit bet ñu tak geumal état amul xarit neo colo bi du yabi tay bay trace bañ ko tuddé place du gore fi le forêt touru mbedd dañ ko ci muju décoré teug suñu nënd gis nga ni mu foré dalay tatchu kan yu souf bi ni mu ñoré amna zirko orbe baré nang ci bolé lithium uranium por yu baré ñaata roplan ño garé bu xol fu soré suñu kom kom lañu violé pure frontière di daw migrant ya fa jaré jeunesse bi soobu ñem gé ci koy sauvé du woné wu jaay tar yeen da dosé suñu selfie sa bi bëgg lu yom do innové yaa ñu ñu bom ñu ni xella di ñu nopp di ñu naaf légui suñu kam festandel nda yum bi li ci ñu ci wax ngir ñu bay suñu yow jot nañu jëli li ñu mo jot nañu jëli li ñu mo jot nañu jëli li ñu mo bir mi lu fo lañu jogando ñu bokku ben bol kon la lam puñu ko xatamal ak suufu politique dedet jay kessa complexe bi ne ci suñu ñu ci amul respect duñu gessu duñu gessu di sayu lu ñu signé duñu saytu na nga pesse ñu xol ñu fesse ëllëgu ndaw ñi mo ñu stressé ak ci dolli multinationalité ñu gedd ñu adressé bu ñu joxe suñu kom kom mak suñu suuf la ñuy déssé yaa ngi nañu bom ñu ni ciel di ñu noot di ñu naax légui suñu kam fess na del na yu mbili ci ñu ci wax ngir lu ñu bayé suñu doom jot nañu jëli lu ñu moom jot nañu jëli lu ñu moom jot nañu jëli lu ñu moom dañu gëna neuf ñun def ak ñu shine na la xu ngeen tay paré nek Einstein marque fep ni logo Facebook drapeau nation jar na ñeugam jaay na beutum programme bi nga posé do ma sa am ñeugam système bi nga tek sa askan rek ndigam ñaata programme ñoo ñuy wan lo ay doom bu ñu faté suñu yoon jëli lu ñu moom bu kenn ñaw suñu gemine suñu mo gën jama xolaat suñu demine idée moy indi dara dole modi bolo mom sa bop am solo dañu yag ayé di fama tay dafa jot domi remi jéri mo jëli lu ñu mo yag nañu bom ñu ni ciel di ñu nopp di ñu naax légui suñu kam fess na del na yu mbili ci ñu ci wax ngir lu ñu bay suñu doom jot nañu jëli lu ñu mo Jot nañu jëli lu ñu moom, jot nañu jëli lu ñu moom, yaa ngi nañu bom